mooy. waaw Macky Sall mësta waaj. waaw dem élection moom 2024. mosu koo waaj mosu ko waaj. parce que man li ma jàpp mooy xam na ne réew mi. lu mu d'accord Sonko d'accord ci rek. waaw maanaam dana mën a nekk. waaw léegi nag moom dafa ne woon. Sonko kat wax na ma ak moom. nanguwut su ma ko xoqatalee. waaw jël dossier Adji Sarr teg. waaw jël dossier Mame Mbaye Niang teg. jël barikaate ko. jàpp Jomaay Fay jàpp Fadilou Keita jàpp diw su ma ko tëjee noo tëj ga ay xoqatal ko rek. dina nangu. wala ma tëgg ko sax benn 200 boo xam ne moo ko dóoree day xam ne ci kaso bi la jëm. léegi mu def yooyu ba Sonko xoox mu ne ko kaañ jolog. léegi nag li normaloon mooy nit ku nekk ci problème bu toll noonu. bu ne laa demal dialogue. waaw ñëwal dialogue da ngay ñëw dialogue bu ñëwee dialogue ñu waxtaan amaana dana fa mën a jëlee dara. bi Sonko bañee dialogue mu ne xaaral l'affaire bi dafa métti gut ci moom. waaw daal di continuer waat maanaam jàpp ko. waaw continuer waat tas parteem. continuer waat mu def grève de la faim mu négligé ko dugal ko réanimation bàyyi ko fa. nga xam ne maanaam da cee tegaat yeneen problème yu gën a diis. waaw léegi pour moom bu defee loolu Sonko dina xoox. na sa waay nag añ waxtaan wala teggi la sa loxo. léegi ni bi mu ko defee ba pare dafa am lu jaaxal Macky. muy lan muy ñaari mbir. benn bi mooy xamut ba xam li mu def maanaam am na effet ci Sonko wala amu ko. loolu moom jaaxal na ko. parce que daf na rek xanaa nit de boo ko tëjee man de ku ma tëjoon mu naqari ma kon de xam naa ne war na koo naqari. waaw man de ku tasoon sama parti bi mu naqari ma. xanaa kon de war na ko tas naa parti bi xanaa kon war na koo naqari. nga xam ne ci à peu près. waaw la nekk wala gis ci avocat naan la nu sa waay def ma ngay xundoo kontuut noonu def jeex na maanaam nga xam ne moom day li xool ñii est-ce que psychologiquement atteindre naa waaji wala waaji faariwu laal naa ko wala laalu ma ko waaw laal naa ko wala laalu ma ko parce que sa waay daanaka moom affaire bi dafa defut benn effet ci moom boo xam ne nit maanaam effet bu nit mën a téye ci sa loxo wane ne moom biñ ko tegee lu metti lii biñ tegee Sonko lu metti lii maanaam jural na ko effet yii fii la jooytoo wala fii la xundoo wala fii la ñaxtoo daf de degg waaw léegi nag loolu nag moo sene Macky Sall ñaareel bi ci des mooy def na li mu war a def lépp ci ay métit waaw mais xamul nag en retour lu ko ciy fekk lu ko ciy fekk te nit nag tamit waaw def dara ba noppi maanaam dara fekku la ci te nga xam ne li nga def defaange la kooku problème bu rëy la d'accord waaw ku wedd laajal waajoojee nga xam ne dafa jabar ji da koo bett ak jànq bi ci néeg bi xool leen ba mu xam ne jabar ji gis na ko mu tëjaat bunt bi dem bàyyi leen waa ji reer jot ñu defar reer bi ñu reer ñu teg raxas ndox mi mu sangu defaru ñu tëdd ci lal bi jabar ji fay lampe bi ñëw tëdd ne ceel waxu ko dara sawaay moo jógal boppam taal lampe bi ne jabar ji waa léegi dama wax dara nag mu ne ko lu ma lay wax mu ne ko déet yow gis nga ma kay waxal dara parce que tekk ji waa ji def moo ko jaaxal maanaam problème mu lan mooy nekk lii lan la ma bëgg a def est-ce que yorut paaka est-ce que du ma andil ndox mu tàng waaw il faut na jabar ji wax pour mu xam lan la qu'est-ce que ça passe Macky Sall nag dafa def li mu xam lépp waaw après nag léegi xamut lan moo war a ñëw deuxièmement mooy guddi yi nu toll maanaam moom wóor na ko ne man sax est-ce que man ñaar yi moom yaakaar naa ko Macky Sall moom gëm naa ne bëggut élection am ci réew mi waaw gëm naa ne itam bu ay élection amoon it bëggut Amadou Ba gañe ko lu tax Amadou Ba li ñu war a njëkk a jàngat mooy waaw lu tax Macky Sall bi mu ko falee ba léegi masque mam takkoon keroog bañ koy fal waaw ci candidat wu APR waaw ba léegi Macky tekkiwul masque mi ah bon waaw benn grain de sel maanaam waxagu ko ci Amadou Ba waxagut ci Amadou Ba leen benn mot non nee na fi nee na Amadou Ba moo tane moo tane rek waaw xanaa kay nit nag booy def boo jëlee lu toll ni mu réew waaw romb ab parti romb say nawle ñëpp ne kii la moo ma doy waaw xanaa nag war ngaa def benn témoignage bu gàtt ci moom benn interview wala dara rek ne kii lii mi ngi ci moom pour ñi ko bëggutoon bëgg ko ñi sawarutoon sawar moo ci tam mais ba nga ko defee léegi masque mam takkoon keroog ak léegi tekkiwul masque ma loolu jaaxal na ma bi ci des mooy campagne bi mu koy defal waaw man ni mu baaxee ci Amadou Ba dafa ëpp campagne waaw campagne bi moom Macky moom day campagnal Amadou Ba campagne bu neex mooy ban campagne mooy da ko naa kaay demal parcelle nooy na mu ne ko nooy na mu ne waaw nu mu nooyee mu ne waaw am naa fa 60 détenus politiques 60 détenus politiques am na 4 morts foofa dana nooy demal Géejawaay demal Pikine am na defe naa am na 8 morts am na lu mat 100 détenus politiques foofa dana nooy ci yow doxal demal Touba am nañ 55 détenus politiques am na 2 morts foofa defar naa ko nooy na boo noppee jàllal bu maanaam noonu la ko tegalee daal demal Kër Massar am nañ lu mat 120 détenus politiques am na lu mat 10 morts foofu tamit dana nooy ci yow xam naa léegi Amadou nag wër réew mi moo tax keroog ba ma ko rombee Thiès nee naa la woo naa la téléphone ne la romb naa Amadou Ba ndax daa dem Thiès ma demoon Thiès romb ko ma ne la romb naa ko mu yor maanaam ñaari kilos barrière ak kilo police ak libaru nit ñaari kilos barrière kilo police libaru nit ak libaru daa fa romb maanaam tuuti nit waaye barrière yu bëree bëri nga xam ne waa ji moom